misaal borom ki nga xam ne moom lañ tuddee bis bii di Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti nga xam ne moom dafa jëmmal ak murit sëriñ bi moo ko wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi mësta juyoog man ci ba muy ndaw ak bi mu nekkee mag nga xam ne lu nekk ci moom dana wax ne maa ko ci def. boo gisee Cheikh Ibra Fati ku ràññi ko la ci fonk xam-xam maanaam dafa jàng xam-xam ba géeju ci dëkk itam dundam gépp mu dëkkoon ci di jàngale xam-xam ku fonkoon liggéey la itam waxtu wu ne dadaa am ay tool di ca bay di dundew ñaqam sëñ Paate ja nga wax ne ne ñeent fukki kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër man tool yi 40 kilomètres loolu yombut a gis te 40 kilomètres yëpp lañ daa bay itam sëñ mët saxeer loo mum kokki dégg naa ci sëriñ Muas radiyallahu anhu mu wax ne fekke ne jataay boo xam ne dafa fekke moom mu ñëwoon ci sëñ Abdul Xudoos xamal ko ne man de ba may ndaw mas na maa dugg cib tool ca suba ba tisbaar nar a jot te génnuma tool bi ma ne xanaa tool bu mel mii de bàyyi Cerno mi ñuy wax rek moo ko mën a am ndax booba mag ñi ma àndal ñëpp da leen a dogal kenn ku ne mu dogal la fi bërëb nga bay xëttaloog sa morom liggéey noonu la ci mele woon danaa wax ne suur naaju yu dëgg ci asgor lu ko way jënde jar na ko dem nañ ba ginnaaw guerre mondiale bi mu lebal tubaab yi ab dund sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne ñaari lettre ci moom la mas a daje lettre boo xam ni ca sëñ ba la jógee mu di ko wax ne indil ci kër gi ab dund sëñ bu mag bi ak lettre boo xam ne tubaab yee ko bind di sàkku mu lebal leen ab dund ndax ñañ tëjoon ca Louga dañ doon dem ba ñu waaj a faatu ngirub xiif kon dunde saw ñaq misaal la ci mu rëy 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 waaye jikko ju rafet it misaal la ci Cheikh Ibra Fati bokk na ci ñi nga xam ne tubaab yi niñ daa xeexe sëñ Tuubaa noonu lañ ko doon xeexe niñ daa yàqe derub sëriñ bi noonu lañ ko yàqe lu ne dégg na ko ci kaw suuf waaye kenn mës a dégg mu tontu sëñ Paate wax na ne ku mës a ñëw ak foo jóge mu daat lay nangoo jege daat lay wutal tool bu jege naa la dëkkal fii bayu la te loo mën a amit du la laaj te loo mën a melit du la ñaaj dundam géppit da ko jox Sëñ Tuubaa te sellalal ko lool it ànd gi mu ànd ak Sëñ Tuubaa itam yàlla rek a taxoon mos cee dàkk dara mos cee wut dara mos cee xaar dara itam sëñ Moussa nee na te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Ceerno Fati faj ko xam nga foofu la cofeel mën a yem mooy te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko dundam gépp noonu la mas di mel keroog bi fi sëñ bi jógee dem ci géej gi jaar fii ci Garam Bassa xam ngeen ne moom la bàyyi woon yoon wi moom la bàyyi woon itam njaboot gi loole itam lu ne daj na ko ca def na ci ak dundam def ca lam man ak lam mënut moo tax yal na ko yàlla fayal xëy na jataay bi gàtt na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh